Serigne Souhaïbou Mbacké mi ngi gane àdduna ci atum 1917 ci njaareem ay waajuram Serigne Touba Cheikhul Khadim ak soxna Mariama Jaxate doomi Serigne Modou Asta Jaxate bim tollee ci war a jàng Serigne bi moo ko dalalal boppam boole ko ak sëñ Amsatu Jaxate mu boole ko ak sëñ Alsaan Jaxate ci moom la jàngi alxuraanu karim ba mokkal ko bind ko sëñ Amsatu Jaxate boole ko ak sëñ Abdou Lahad ak sëñ Abdou Samad ak sëñ Saliou ñu jébbal seen kaamile sëñ Modou Moustapha ne ko lii dama seen waajur wa santoon ci ñoom ca la leen Cheikh Moustapha jël yóbbu leen Tindodi boole leen ak sëñ Maxtaar Jeng Guyaar mu leen di jàngal xam-xam ab diir ginnaaw bi la ñëw Touba ci Serigne Habibou Mbacké imam ci moom lañu àggalee seen njàngum xam-xam jàng mboolem fànn yi ñuy jàng ci xam-xam moo tax mu nekkoon ku géeju si fànn xam-xam yu bari lool li koy firndeel mooy téere yim daan taalif lu ci mel ne Xuratul Hayni ak Buxyatul Muridina ci làkku arab ak aadaabu tilaawatul qur'aani ak usulu tasawuf nekki noonu ak dénkaane yim daan def nekki wasiyatu as-sayidi Souhaïbou ak xutba yim daan def ci xew-xew yi digganteem ak sëriñ bi am na bis boo xam ne sëriñ bi dafa woolu sëriñ Amsatu jox ko ndigal mu ànd ak sëriñ Souhaïbou bi mu ñëwee sëriñ bi da ko yenul ay bagage mu fàtte wax bismillah sëriñ bi ne ko wax ko mu wax ko sëriñ bi jiitu ko di waaxu sëriñ Souhaïbou di dox ndànk ba fekk sëriñ bi ci ak kees muy bind mu teg bagage yi dal di fàtte wax bismillah mu ne ko néew ma la woon del wax bismillah dal na ko fabal mu fab ko mu ne ko neel bismillah mu wax ko dal di teg bagage yi sëriñ bi ataayal na ko keroog ni ko xam nga lu tax ma tàngalal la ataaya ji sëriñ Amsatu dal di koy tontul ni ko Mbàkke moom day xamu ko mu ni ko dama bëgg nga fonk alquran te xam teraanga daal di ni ko boo toogatee del jublu xibla moom sëriñ Souhaïbou Mbacké nekkoon na ku niru sëriñ bi ci ay jikko ak i doxalin ba ci num daan rëdde kër sëriñ Souhaïbou Mbacké sancoon na ay barab yu bari ngir jàngale ak yar barab yooyu mën nañ cee lim nekki Mbaraan ak Touba Mouride ak Lumbel Sayel ak Mbaam Jigaan mi nga xam ne fa la yàgg ba noppalu sëñ Modou Moustapha fekk ko fa 1945 bim ñëwee sax ci la doogu bañ a génnati Touba di jàngale alquranul karim bi muy doog a tàmbale mi ngi tàmbale woon ci njabootu boppam rek waaye mujj na njabootu sëriñ bi indil ko seeni doom ngir doyloo ko mu mujjee nekk jàngalekatu yoonu murid wi yépp nga xam ne daara yu bari ci jamono ji ci daaraam lañu soqi ko kilifa diine yu bari itam fa lañu jànge sëriñ Souhaïbou Mbacké bokk na ci ay jikkoom bari woon na yërmande lool daan na dimbale bu baax a baax ñi nga xam ne dañoo yayoon ndimbal nekkoon na itam ku amoon sutura dëddu woon àdduna lool nekkoon itam ku mën a muñ nekkoon na itam ku noppi lool nekkoon na itam koo xam ne alquraanu karim mooy jikkoom kooku mooy sëriñ Souhaïbou Mbacké ibnu Cheikhul Khadim mi ngi wuyu ci boroomam ci weeru koor 5 avril 1991 yemoo ak laylatul xadr moom sëriñ Souhaïbou Mbacké yàlla na yàlla fayal ñu ko te dolli ko ay leer ci barkeb Cheikhul Khadim